nekk ay mag nekk ay kilifa nekk ci biir làmb ji naka lay demee ci yéen comme maanaam su combat amee ngeen war a ñëw gérer journée bi. bu ñu promoteur bi fayul kan dañu fay. promoteur bi da leen di woo téléphone wala day nekk loo xam te ne day nekk contrat ak yéen. waaw dañuy woo rek. maal tëgg bés sangam. ñaata ngeen di yore micro central ñu ne ko temps. bari na ci promoteur yoo xam ne wax dëgg yàlla ay gor lañ. commencé ko nag ca Luc Nicolaï. parce que Luc dafa yaru. dama ne la dama ko tuddee le promoteur de la paix. kenn déggu ko ci dara. jàmm ak salaam rek. gis nga la paix. n'est pas un mot. c'est un comportement. Sénégal. kenn du fi jaay kenn dara. parce que ñu ci bari xam nañu fu ñu jóge xam nañu la ñu doonoon tey. te it yàlla dafa able ñett. maye benn bu gën ñett yi mu able. yàlla dafa able taar. loo gën a màggat gën a ñaaw. yàlla dafa able doole. loo gën a màggat gën a néew doole mais yàlla dafa able alal. boo dee minti milliardaire boo wàccee liggéey loo yoroon moomatoo ko. kon yàlla li mu maye mooy moo baax. fu ñu la tuddee ñu ne moo baax rek. or ak jamaa ngi noonu. parce que doo nekk ci lu baax di def lu baax am ñu baax ñi. ba génn àdduna ñu baax ñëpp ànd ak yow gunge la ba ci yàlla mu baax mu di la yóbbu fenn fu bon. mais bari na ci ay promoteurs yoo xam ne. vraiment man day dama naan ñëpp samay doom lañu. Luc Nicolaï. Papa Abdou Fall. mention spéciale. ji nga kooku. c'est un homme de la vérité. De la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice. Pape Abdou Fall ku am fulla koo xam ne lu mu mënul du la ko wax. lu mu dul def du la ko wax. te lu mu la wax moo nekk ci moom. kon Pape Abdou Fall kenn gënu ko. Assane Ndiaye bi mu duggee ci làmb jeeg léegi ñoo ko yoral micro central. Dieye bi mu duggee ci làmb jeeg léegi ñoo ko yoral micro central. Abdoulaye Ndiaye kenn gënu ko. parce que laat moom daf ñoo fàkkal ba fàkkal ñu loo xam ne kenn fàkkaluñ ko ci ñoom. waaw Fallou Ndiaye ñoo ñëpp suñuy doom lañu. sama ndóoroo waale mais nag maa ko dàq de. kooka la Fallou. waaw li ma jaawale moom bari na. waaw non moom ñoo bokk dëkk Lambaye. waaw tey bu ñëwoon Balla ci pi moom ñooy ànd ñibbi. parce que xale bu baax la nag. mais daal vraiment man amuñu xaar ma yàlla ak benn promoteur boo xam ne ci génération promoteur yi. nga xam ne am nañoo moom xaar ma yàlla. mais ndax mës nga wax ak promoteur mu woo la ngeen tëgg combat ba combat bi jeex nga pare nga woo ko jotoo ko wala mu dem bañ laa fay. bari na am na ci promoteur yu bari yu bàyyi làmb. looloo leen bàyyi loo làmb. parce que ji nga wor. képp ku ko def ren ba déwén. boo ko nettalee dañ la ko sosal. te am na ñoo xam ne tey bu ñu fàttalikoo fi ñu jaar ak ñoom. ba ñu yoragul dara meluñu nen yoruñu lenn. ñu ànd ak ñoom tey ba ñu yor ay millions yu bari. waroon nañ ñoo gees. mais tey koo ci wax mu xuloo ki yow. indil la ay problème yoo xam ne te am na ñoo xam ne kenn du leen tonje. te benn affaire naa la ko yëgal xanaa xamul ne micro central du ku mu neex jël. man de ñeme ma ko wax dëgg yàlla. dama ne am na ñu ci bari ñoo xam ne ku ci yor micro central te lëg daawur bëggu la. waaw dalay fàdd. dalay fàdd lëg daawur. ñun duñu ay Camon Town. ñii bi ñuy ñëw Ndakaaru dañoo dox. ñi ci des dañ leen a indaale Ndakaaru ñun duñu ay Camon Town. ñun ci rue 7 laa juddoo. màggee rue 11. waaw ñun bu yaroo Pikine jànge ñëw Sandaga mais mën naa nekk ngaaka. mënul nekk te boole ko du ma intellectuel sax. waaye du ma nilaar. te dafa am loo xam ne nag boo ko bëggee imposer doomu aadama ñëw ci lamb ji mel ni yow lamb ji yaa ko moom wala beneen affaire. waaw fan yii gis naa ñu invité ci benn plateau télé ñu dégg Gaston Mbengue woote am nu mu waxee ndax loolu père nu ko gisee moom. loolu du ma ci wax. xam nga lu tax du ma ci wax. barke Ahmadul Khadim.
bërki démb am na télévision bu ma invité. waaw dama bëgg ñu waxtaan sa diggante Gaston ma ne ko gis nga. bu fekkee ne looloo tax nga di ma woo. je ne viens pas du ma ñëw kooku dama ciy tourner la page. yàlla xam na yonent bi xam na. Serigne Touba bi ma yaakaar. xam na. j'ai 73 ans du ma wax lu ma gëmul du ma wax lu nekkul ci man. dee laa gën a jigéen dund. te dañu toll ci jamono joo xam ne fii mu ne. lu waay di wax. ak lu waay di def na ko seetaat. parce que malayka mawti ci buntu kër yëpp la taxaw. mi ngi roñ ji yóbbu rek. te kenn xamul ba xam ci roñ bi ngay bokk. kon wax loo xam ne bu ëllëgee. buñ ko nettalee. muy lu ñaaw duma ko def. waaw comme moom dafa ni bu la neexee sax mu amatee combat yow bul fa dekkee. barke Cheikhul Khadim. noonu mu ko waxee ci plateau bi. tant que toogaatuñu Sénégal gépp toog. barke Cheikhul Khadim dootuma taxaw làmbam. man jiruma moomuma jënduma defaluma dara su ma waxee mu ne ma jabar ji ma la may. wàcc naa jabar ja sax ndax moom barke Ahmadul Khadim kooku wàcc naa ko c'est sérieux c'est fini. mais yow Gaston neexoon na trop papa. léegi nag ji nga loolu bu demal jotee. kenn ku ci buñ la jëkk ci demal. barke Ahmadul Khadim c'est fini. boo xee du mais nit ki doo xëy rek may ko jabar defal la dara. nit ki dalaa defal loo tax nga may ko jabar. comme que nag fu ñu waxee jabar. yaa ngi ma fekk sama kër soxna. boo ko gisoon léegi jongoma la. barke Ahmadul Khadim man du ma takk ku ñaaw. loola nag mu ma waxoon moo tax kooku moom. croix naa ko. mais est-ce que tamit nekkul loolu mu def malentendu wala erreur bu ndaw rek mais ñàkkul ne waxtaan war na mën am ngeen. waxtaan wu mënte am budul ensemble àdduna ñëpp toog comme ci média yi barke Cheikhul Khadim bu ma rombee sax du ma ko jox loxo. mais est-ce que mais yéen da nga am foo leen jaaroon fa xawoon na ñàkk tuuti ba tax mu demee moom mu dugg loolu devant ñi koy déglu mu wax loolu wala. waaw parce que ci biir làmb ji la ma fekk. waaw na ma dama ëpp micro bi. ne Massata Ndiaye magu Abdou Aziz Ndiaye boo demee nuyu ñu Abdou Aziz. ndax Kamo Tiwaan gu ne moo ñuy recevoir nangam. mu di ko fekk ba fi ma taxaw ne ma bàyyil gaaruwaale yi. ma ne ko ku may gaaruwaale. mu ne ma noonu dëggal li ma la wax rek ma ne ko kon xanaa bi may ànd ak yow dama daan gaaruwaale. man ménager yi mere nañ ma ndax moom yéeri jaxate yal na ko yàlla yërëm. woo na paala ne ko waxal ci ñoxo bàyyi parce que ñun Gaston la ñu amal affaire amuñu ñoo ko bàyyi affaire. ma paala ñu wax ma ko ma bàyyi. lu ne ku ma bañ. ku ma mere. ku ma defalu Gaston tax boo waxee ñu ne waayu Gaston waaw comme que nag taxaw na ci média. wax ma ne ma bul ñëw sama làmb. barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaad man du ma gën ci Serigne Touba loo xam ne. dama naan bàyyi naa lii ba pare dellusiwaat ci déedéet. du ma genre boobu damay taalibe Serigne Touba boo xam ne. Serigne Fallou raay sama bopp bii. man dama am mag mu dee. ma amaat mag mu dee. ma amaat mag mu dee. ma judd di 4e gosse. ñu ngénte ma bu bés ba del si sëñ Fallou ñëw Ndakaaru fii ci kër Sang Thiam. góor gi Guy Thiam. maami Fat Mbacke aaj. ne sama yaay bootal sa doom ji dem ci Serigne Touba dem ci Serigne Fallou mu ñaanal ko. sama yaay boot ma yóbbu ma ba ci Serigne Fallou. ñetti nit dox digganteem ak Serigne Fallou fi tasu ko ne ko wàcceel Ibrahima jox ma te wax ko nan laa tudd. sama yaay wàcce ma jox ma sëñ Fallou mu teg ma ci pojom yu tedd yooyu di raay sama bopp ba sama yaay ñëw mu jox ma ko. ne ko gudd fan lool sap ak xorom. lu mu wax mu neex ñëpp. j'ai 73 ans. beneen rakk toppul ci man. la sama yaay dama daan wax dama daan ngénte di ngénte ba sama yaay ne ma li ma waroon a jur yaa ko jur. j'ai des enfants am naa ay doom yu góor. yu nekk ay borom kër am naa ay doom yu jigéen. yuy sëy seen sëy am naa doom yoo xam ne sax mayeeguma leen. kon yaakaar naa ne ñaanu sëñ Fallou googu. agsi na ci man amatul dara lu may craindre ci àdduna. waaw du lenn. réew mi am na fuñ ma teg nit ñi am na fuñ ma teg.
tabaski gii passé président de la république jox na ma xar le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr jox na ma xar Matar Ba jox na ma xar surtout Amary Ndack Seck boobu Yaxaram maa sigi ak Ndack Fall maa sigi Mohamed Moustapha Diagne bu Synergie républicain président citoyen jox na ma xar Ina Diop ca États-Unis jox na ma xar Mbaye Ndiaye Zimbo jox na ma xar kon lu mat juróom benn xar wala juróom-ñaari xar fii dama fee takkoon ay xar ba di ko maye kon yaakaar naa ne am na doomu aadama yoo xam ne boo leen bañee itam am nañ doomu aadama yi yoo xam ne bëgg nañ ko waaw moo tax daal dama ne woon sama diggante kooku sax pour ma tudd ko sax du ma ko def. mais làmb yu neex moo ko tëgg de. affaire am la. barke Cheikhul Khadim bu ko doon tëggee sama buntu kër. du ma génn sama néeg bi waaw. billahi wallahi wa taalaahi bu ñu toogul. comme nañu na ma waxee woon Sénégal parce que dafa dem ba nga xam ne fu ne États-Unis France ak ñëpp ku nekk li ma téléphoné am na ci koo xam ne surtout Amary Ndack Seck bi dafa ne lu mu lay fay làmb ma ne ko temps mu ne ma bu tëggee làmb bul fa dem nga lu mu lay fay ma jox la ko kon am na doomu aadama yoo xam ne dañ maa bëggal seen bopp te sunu sama ay caay ji billahi wallahi wa taala am na tey fu bari fu sori fu mu yóbbu làmb il faut nag maag moom ay xarit lañu tuddante nañu ay doom am na sañ-sañu moom bu ko wooyee na dem mais man Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi day du ma taxaw làmba mukk ci àdduna te wax ñu loo xam ne dafay pire Sénégal ne lii lañu wax mais bu ma Sénégal gisoon tey mu tëgg làmb ñu juboo ni waxtaane nii ma dem ca làmb ja am na ñu bari ñoo xam ne dinañ dañ ci man waaw te du ma ko nangu la dignité augmente la valeur d'une personne waaw man sama dignité moo ma gënal milliard te kenn yoru fi lenn loo xam ne boo dee dem yóbbaale ko ku nekk li nga yor fi nga koy bàyyi yàlla xam na nag yonent bi xam na Serigne Touba xam na li ma ko defal ak li ma ko liggéeyal waaw yàlla na ma ko yàlla fay ci barke yonent bu fekkee ne lu bon la yàlla naa jël lépp bu fekkee ne lu baax la yàlla na ma ko yàlla fay ñu ngi noonu lu am solo fan yi ñu ngi coow ñu ne arène nationale kan lañ ko war a tuddee ci ancienne gloire yi sama papa en personne kan la jàpp ni kat mérité woon na tur arène nationale ñi mérité turu arène nationale yomb na bari na mais man bu ma sañoon wax naa ko ci sunu làmb je crois que démb bi bakkan woo na ma ne ma lan nga xalaatoon parce que maa ngi gis Momar Ndiaye sax mu ne Mbaye Guèye mérité na ñu tuddee ko arène nationale bi mais man dama gisoon ne foofu ñu def arène nationale bi le 8 février 1834 la ñu xare ba ca Pikine foofu ñu def arène nationale bi fa la ñu defee xare ba fa la Matar Sylla xare Jóob Ngoone Mbeng yaay jal Sëriñ Dakaaru fa la daanu fa la Mamadou Fari Mata borom ndimb maag giléem ka fa la daanu mais biir géwél yëpp sama maam rek a fa daanu Mama Ndiaye Penda Joojo moom rek a fa daanu moom ak Matar Sylla xare Jóob la ñu boole suul ci jumaa ji ci cëriñ kan lañ fi jël maamam boole ko Sëriñ Dakaaru suul ci jumaa ji ci cëriñ kon parce que Matar Sylla xare Jóob dafa daanu da gisee mag ñi daan ànd bu sincère loolu mooy sincérité Matar Sylla xare Jóob dafa daanu woo sama maam Mama Ndiaye Penda Joojo ne ko demal ci dem ne leen daanu naa mu ne ko man yow foo jëm yóbbu ma boo waree waral ma loo am jox ma may dem di annoncer sa daanu ñu dóor ko balu bopp mu daanu ci wetam ne ko nag bëgguma bu ëllëgee say sët ak say doom am woy samay sët ak samay doom duñu am woy ni nga am daan ànd ak man boo waree waral ma loo am jox ma foo daanu ma daanu ci sa wet noonu la mag ñi daan ànde mais léegi ànd puukare moo am ñi lay jàppale ba nga doonagul dara nekk goo dara boo demee ba am boo demee ba taxaw ñeneen ngay wut teg ci sa wet mais man day Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi laay wax
parce que man li may wax man la concerné Hippo li muy nekk sama collègue ñuy peut-être yemuñu jukko wala bokkuñu gis-gis man ni ma gisee ak ni may doxale parce que Hippo maa ko mag fuuf magee naa ko plus de 4 ans kon du kenn ku may diriger ci àdduna du lenn lu may gis ci àdduna ba mu buur sama bët du jongoma ju rafet du xaalis du mbubb mu rafet ku ma xam rek xam na loolu mais tailleur laa woon Sandaga laa nekkoon tambour major laa woon maa daan tëgg Pikine dama daan tëgg ba pare jël sama cër may ko géwél yu jigéen ñi parce que dama doon géwél bu am métier du ma géwél boo xam ne damay reer ba regg ferankulaay ci benn ruumu géer di ko fenal muy ree man nag xam naa fi ñuy jëlee xaalis bi mu gaaw lool waaye lépp lu ma amul ci jaamu yàlla ak teg ko ci siraatal mustaqiim duma ko am li fi ne mooy formation ngóor jigéen macro bari na fi ñu ci bare li ñu yor moo tax boo tuddee lobby bi sax ñu mere la boo nee lobby bi sax gaa yi mere la ba lobby daa am ñu ko moom lobby bi am nañu ko moom bu ma nee lobby rek tey am na ñu bari ñoo xam ne tey buñ ko seetaanee bu ma nee lobby bi xam na seen bopp xam nañ seen bopp moo tax fa lañ jaaree dëkk bi xaw na yàqu xaw na yëngutu fan yi ci ay sketch théâtre ay jëfinu ñaaw ay jeu théâtre di simi sa silib lu ne nga di ko def ndax dëkk bi mérité na loolu aaxiri samaan lañ ne mu jóg jamono ji nga corona bi jaamu yàlla la bu yàlla yebal di nga ñi mu war a yóbbu duñ ko échappé ci àdduna bu sutura toxoo kersa toxo yar toxo nan la fan di guddee bi jigéen futtee boppam ne dung ne maa ngi nii ñu nga wax mu ne yaay bañ yaa ko tere neex fu àdduna jëm te jigéen daan dox rek dañ daan tere jigéen mu gaanuwaay ci mbedd ñun bi ñu nekkee booy bu jigéen gaanuwaayee ci mbedd da ngay gis ay góor yi ñëw di gaanuwaay ci kaw gaanuwaay bi pour am plaisir waaw léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne boo wàccee léegi boo tëddee sa néeg jigéen ay dikk taalal la lëwal deuxième troisième ak tarxiis boo dofal la mu fanaan fa fu àddina jëm te jigéen di mànga sinu yàlla denc ci lu ne ci yàlla la ci jigéen la yàlla denc wàlli ci la denc président de la république ci la denc ministre rek ku mu doon ku ne jigéen la jur waaw kon nag buñ demee ba nga xam ne jigéen dane maa ngi nii laa mel foo àddina jëm loolu war nañ ko seetaat xalif généraux yi wax ci vraiment àddina dootoo xamante lu mu doon xale yu góor yi amuñu métier jànguñu métier ñun bi ñu daqee à l'école xam nga mënoon naa bi ma génnee 4e lycée dem taxawaale ji wala ba def leen mais sama papa daf maa jël yóbbu ma Sandaga ne ma demal jàngi métier métier moom ma jàng defar julli li muy am solo defar nit a ko ëpp solo ñaata nit laa def ay maître tailleur ñooñu tey ñu nga yor seen kër yor seen i jabar yor seen i doom mais pay googu yàlla daf ma koy fay moo tax defar nit dafa gën defar julli Sénégal nag bari na ay jullikat mais jullit moo fi bariwul jullit ci xol lay commencé waaw mais yor xol bu méchant bind sa kanam ne me regarde pas ku la xool rek bu la xoolee rek bañ la parce que sa kanam ngay bind ne me regarde pas mais boo bindee sa kanam ne me regarde pas kenn du la regarder voilà lu am solo kon la temps ñu tàggatoo bu amee message booy lancé waaw message bi may lancé rek mooy surtout Amary Ndack Seck boobu Mohamed Moustapha Diagne dama koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ajaratu Juma Jeng Jaxate démb rek woo na ma maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér defal ko jàmm ajaratu Penda Boy ajaratu Fan Mbakke aaj nga kina aaj xadi aaj maada aaj ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla di kontaan itam bu baax a baax parce que nit ki bu la defalee lu baax boo wéetee te waxoo ko doo skor raay mu Luc Nicolaï barki démb rek ñun la invité woon man ak Hippo ca Sen TV nga ñu kontaan lool di ñaanal yàlla Luc Nicolaï yàlla may ko jàmm wax ko nag ne fit mi ngi nekk ci gëm yàlla te ànd yëpp ànd ak yàlla ci ëpp solo
te ku ànd ak yàlla la moo tax ma ne leen ma ne c'est le promoteur de la paix te it au fait bu wàññi moo waxal boppam de ne la paix n'est pas un mot c'est un comportement di leen sant di leen ñaanal yàlla yàlla defal leen jàmm yéen ak ma fekk fii sama kër soxna kii ma jël ni Ndeye Rama Sarr la tudd Maymuna Ñaa ancienne sénatrice mooy yaayam barke Ahmadul Khadim duma togg lu dul ginaar ak yàpp barke Cheikhul Khadim ma di ko ñaanal yàlla yàlla defal ko jàmm di ko ñaanal sama aawo parce que ka nga jëkk a jël mu di la muñal saa su ne ba nga am ak moom ay doom yu mag ñaanal ko wàññiwul dara man daal aw ma kenn xaar ma yàlla noonu laay sante Babacar Gueye bu Amadou Ba mi ngi fii sama ginnaaw di sant Racine ak ki nga xam ne mooy Baboy parce que Baboy ngi nii ñoo dend mais jabaram ki ne maag papaam bi may football ailier droit papa may football demi droit bal bu ma masa yor papa ma ko paas ca Monaco Pikine waaw après ñoom Alioune Sarr ñoom Kasek ñoom Ali Mati Boy ñun ñoo ci topp tey Samba Sarr mii nelaw bërki dem nekk président cosaan tey club boobu mu nekk président bi bañ ko fusionné wul woon mu tudd Monaco booba lañ fay football soo ko kii Pikine moom itam ñu di ko jàll waa Pikine gépp di leen wax ne yal nañ yàlla may xolu muñ sant ñëpp gërëm leen nag parce que yéen it non da ngeen a yokk waaye wàññiwu leen parce que di nga làmb Ola Faye ci daan bind ñetti ligne benn rajo fi ne woon muy RTS benn émission 30 minutes lay am mais léegi xoolal réseaux sociaux yëpp ku ci amul émission lamb sa réseau du dem boo ko joxee nag boroom xam-xam bu mel ni yow yaru boole ko di gëstu seet ñi nga xam ne ñoo bokk ci làmb nga boole leen ci dafa am solo moo tax yàlla na leen yàlla jàppale nga defal leen jàmm may leen wér am na ñu bari ñoo xam ne dañ ma naan papa dañ lay jël si yaa nga sa kër may leen newuma sama kër xam nga lu may bañ wax day accidenté accident wax nag bu verdict ba ñëwee rëccu lay doon ku wax lu bon rëccu ku wax lu ñaaw rëccu yal na yàlla def ci ñun ñuy wax lu rafet di wax lu baax di wax luy defar bañ wax luy yàq maa ngi sant ñëpp nag di leen ñaanal yàlla di la wax ne la nit ki dinañ ko booleeg darajaam toroxal nit ki dinañ ko booleeg alalam toroxal mais nit kenn du ko booleeg yaram toroxal damay day yow ci làmb ji nga yaru moo ma fekk papa na nga def moo tax ma nungul la interview bii mais am na ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw ne ma papa foo ne wala kii ma ne leen waxuma du ma wax kenn du ma jël mais nag yow da ngay kenn ci man di la ñaanal yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko defal leen jàmm te it nii ngay def nii lu am solo la di dugg seet borom xam-xam yi nga xam ne tey lu ñu wax jalum muus la xam nga luy jalum muus muus bu jalee ba pare booy waxi bu laal ak sa loxo wutal bant boo laalee ak sa loxo rek boo mooy luy cax mi ngi noonu kon yàlla na leen yàlla defal jàmm di sant xale caméraman bi waaw Dieye di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla defal ko jàmm li ñoo daal fait la force ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wettali ubal buntu bi waru leen a boole bu la yàlla boole nit ngeen di liggéey te it li mu man mënoo ko li nga man mënu ko parce que am na doomu aadama yu mënta wax mais am na doomu aadama yu mënul ci caméra dara waaw kon ki nga àndal tey ngeen di liggéey ànd leen ci jàmm te nii ma leen gisee yéen ñaar yal na leen yàlla musal ci ay defal leen jàmm may leen wér maa ngi kontaan naa trop daal ci ñëw bii nga ñëw sama kër toog waxtaan ak man mais daal pour ma wax la ne la paa bu am fulla ak fayda ngeen seet si tey
waaw lenn luy ñàkkal fayda nit wala lenn luy doy nit man kenn du ma ko def du ma ko nangu voilà merci jërëjëf papa jërëjëf kon V am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax janoog suñu papa wala boog suñu maam sax muy père Ibou Ndiaye ñoxo baay di koo xamante ne bi référence si làmb te tamit royuwaay la ci biir làmb comme ni mu ko waxee rek mënoon nañ koo woo mu gàndal ñu wala mu nekkat duñ ko nangul mais moom wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee rek fépp fu ñu mën daje tamit macha allah moom tamit bien vrai que ay xale lañ mais dinañu jox cër bi moom woo ñu conseil yi teg ñu fi ñu war a teg kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko tawféex may ko fan nu gudd ak wér-gu-yaram ba bépp coono bu mu daj ci làmb rek yàlla na ko suñu borom fay ci kàttanu yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte ak kontaan bu baax a baax suma caméraman bi nga xam te ne bii saa bu ma ko woowee tamit moom mu jug ànd ak man muy V di gërëm équipe bu Grand Théâtre bi yëpp di ko commencé ci président bi nga xam te ne bii mooy DG bi di Babacar ak ñoom ki nga xam Mame Diarra ak ki nga xam te ne bii mooy Adama Diarra képp ku fa nekk ci Grand Théâtre rek ñi ngi am mbégte ak kontaan di wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuur ci askan sunu gaal jërë ngeen jëf merci beaucoup ba beneen yoon ba beneen émission ci Grand Théâtre TV jërë ngeen jëf wasalaam